Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. daleen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bii di English Class TV ngir jàng anglais jaaree ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. bii nag mooy ñaareelu bind bi ci wàllu English grammar bi gannaaw ba ñu rombee bi njëkkoon mu nekkoon present simple bi mooy present continuous. Lan mooy present continuous dinañ ko leeral ba pare defal la ci ay pratique ci technique bu gën a yomb incha allah nga gën ko mën a comprendre. Present continuous daal bu ñu ko waxee dégg nga present mooy lu teew, continuous mooy luy continuer di dem. danga naan mooy li nga xam ne jamono bi nga koy wax moo ngi xew, comme ma ne maa ngi nii di wax ak yow, loolu mooy present continuous. nekkul la ñu defoon démb de wala lu ñu war a def suba de déedéet. present continuous mooy li teew ñi koy ñett. dañuy demaat kanaa leeralaat wala indiwaat lan la war a ànd ak moom. bi weesu amoon nañu ñaari auxiliaires yi muy verbe to be ak verbe to have. to have waxoon nañu ne mooy am waaye to be mooy nekk-nekk. bii nag to have du ci dugg de, loolu moo tax to be kese lañuy am leeral ko moom ci yoon bi ñuy jaar ba mën a am, ndax moom rek moo tax ñu mën a def li nga xam ne mooy present continuous ci changement yu bari yu am ci biir. bu ñu mokkalul lii maanaam xamuñu ko du yomb pour ñu mën ko def. léegi nag lii ndax to be dañ naan I be wala we be wala you be wala they be, déedéet du ñu wax I be wala you be wala they be. nan la ñuy wax, dañ koy tas ndax irregular verbe la. dañu naan I, dinañ ko leeral ci biir, am, we are, you are, they are, he is, she is, it is. pour junj la ko noonu rek nga xam ne baat bi baatu bii gi ci present simple gi ci verbe to be bii sax doo ko dégg ci biir, li ngay dégg rek mooy yeneen yooyu. lii yaa ngi koy dégg ci bu dee beneen temps la bu ñuy wax future, te loolu àgguñ fa incha allah. comme ni ñu ko waxee woon ci bi weesu ne ñaari verbe yi wala ñaari auxiliaires yi di verbe to be wala verbe to have moom la ñuy ñekk jëfandikoo xam niñ koy conjuguer ndax moo ñuy dimbali ñu mën a continuer. dañu naan I am, we are, you are, they are. gisoon nga ko ci present simple bi ñu defoon ci leçon bi njëkkoon ci wàllu grammar bi. dan moo tax ñu indaat ko fii ndax moom mënul ñàkk fii ndax moom lañ jëfandikoo. I am mooy maa di wala maa ngi, we are mooy ñun ñoo ngi wala ñoo di, you are mooy yow yaa di wala yaa ngi, ni ki noonu they are mooy ñoom ñoo di wala ñoo ngi. bu ñu demee ci yeneen ñett yi nga xam ne moo mujj muy he ak she ak is, lan la ñuy wax, ñooy bokk lu ñuy jël. dañu naan he is mooy moom moo ngi wala moo di, she is ba léegi moom mooy ngi wala moo di, maanaam wax ñu tàmbali la àggagul. it is ba léegi loolu moo di wala moo ngi. lan moo tax ma koy junjee ne moo ngi wala moo di te àggalewu ma mooy bu ci adjectif toppee du bokk ak li muy signifié bu ci li nga xam ne mooy verbe bu toppee. waaye fii nag verbe moo ci topp, kon lan lañu ko mën a tekkee mooy maa ngi wala ñoo ngi. nañu dem am benn jàngat bu ñu def ci biir, mooy present continuous subject la ñuy am ba pare am verbe to be plus benn verbe bu ñu am ba pare doo ko indi ing. ci ni ma ko bindee nii nag ak couleur yi mu ko def nii ci laa koy jàngalee pour nga mën a comprendre yi nga xam ne mën ñoo ñàkk ñu ànd ñu jàng ko jaaree ko ci drapeau bi nga xam ne mooy bu Sénégal incha allah. ok nu ñu def, gis nga lu ñu jaaroon léegi, fu ñu jaaroon léegi moom la ñuy tegaat nii ndax mënul ñàkk. mooy wax moom lu bari mënoo ñàkk wax man wala yow wala yéen wala ñoom. bu ñu defee lii ba pare gis nga couleur bi mu nekk nii mooy équipe bi mënul ñoo ñàkk ne ñoom ñooy njëkk. beneen bi ci toppaat nii mënul ñàkk ne ñoom ñooy njëkk. waaye beneen bi ñëwaat am na boo xam ne mënul ñàkk buñ bëggoon a dessiner wala buñ bëggoon a defar drapeau bi nga xam ne mooy drapeau Sénégal. I am mooy madi, léegi tey nag ñu mën a am benn verbe yóbbu ko ci present continuous. we are ba léegi ñun ñoo di wala ñoo ngi, you are mooy yaa di wala yaa ngi, they are mooy ñoom ñoo di wala ñoo ngi. ñu jël verbe bu ñuy wax lan, teaching. xam nga man maa ngi ni di jàngale, dama naan I am teaching mooy maa ngi nii di jàngale, we are teaching mooy ñun ñoo ngi nii di jàngale, you are teaching mooy yow yaa ngi nii di jàngale, they are teaching mooy ñoom ñoo ngi nii di jàngale. kon boo gisee fii nag I rek moom moo ànd ak am, niki noonu we ak you ak they ñoo ànd ak are.
mais est-ce que fàttali nga li ma waxoon léegi ci melo bi maanaam ci couleur bi mooy vert jaune rouge bi donc green yellow ak red mënul ñàkk 3 yi amul loo mën a def ci present continuous lu dul ne dañuy ñëw léegi kay lan mooy jaaxle bi mooy teaching yi fi mu nekk ban verbe moo ci nekk loolu rek moo la war a jaaxal te loolu yaa koy wuti mu ngi aju si verbe bi nga bëgg a jëfandikoo bu boobaa lii moom forme yi du mos a tëj ok ñu continuer ba léegi amaat beneen verbe waaw ban verbe la ñuy am go muy dem fu ma bëgg wax ne maa ngi nii di dem dama naan I am going we are going ñoo ngi dem you are going yaa ngi dem yéen a ngi dem they are going mooy ñoom ñoo ngi dem ñi nga xam ne nekkuñu fi soit mu nekk ay nit wala nekkul ay nit gis nga ba léegi ci format bi am na lu ma waxoon léegi de neew naa la ñett yi moom mënul ñàkk mooy soit ay gi wala wii gi wala yu gi wala day gi nga xam ne ñoo bokk même melo ñoom mooy ñoo njëkk bu fekkente dafa nekk ci forme affirmative danañu continuer ci bu nekkee ci forme interrogative gis nga ay melo bi mu am loolu la wii am ak you ak day am melo bi mu am loolu la are am waaye gis nga ing bi tim ba léegi ñëwaat na fii lan moo fi bees danga naan pourtant bu njëkk bi teaching lañ amoon kon foofu teach rek lañ fa amoon moom la ñu dolli woon dañuy continuer fii lu ñu amaat nga ne go beneen verbe bu ñu mën a amaat nii lay ñëwee ñett yi moom bul ko mës a fàtte mooy li nga bëgg a wax bu dee yow la concerné ay gi moom mënul ñàkk waaye am gi tim mënul ñàkk ni ki noonu ing bi des ci mujj bi mënul ñàkk boo ko bëgg a yóbbu ci present continuous bu ñu continuer ci 3 yi nga xam ne moo des sa format yooyu mooy he ak she ak it xam nga miin nga ko war nga ko miin fi ne boo ko miinul maa ngi lay ñaan nga dugg ci biir vidéo yu bari disponible na ñu koy leeral he is going moom moo ngi dem di she is going moom moo ngi dem di bu dee jigéen gi it is going mooy loolu moo ngi dem kanaa da nga laaj caat waaye yow li nga tegoon rek nga tegaat de dama naan la déedéet danga naan wax yi ñoo bokk waaye wuute gi mooy système bi ak liñ si jublu he gi is waaye she gi is waaye it gi is ok ñu am jàngat bu ñu def bu ñu bëgg dem ci yeneen forme différence verbe yi nga xam ne la ñu amaat ci biir incha allah ci loolu nag changement boobu daanaka mën nañoo wax ne ci temps bii rek moo ko am ci anglais muy present continuous comme nit nga xamee ne temps bu nekk am na lu mu jegoo ci temps yépp ok ñu dem ci jàngat bi bu fekkente ne dañoo am verbe boo xam ne 3 lettres la waaw muy ñett ñu xool bi njëkk consonne la waaye bi mujj consonne léegi bi nekk ci biir nag moom la ñuy jàngat boobu bu fekkente ne ko voyelle la te voyelle rek la mën a nekk ndax 3 consonnes du ñu toppalante ci anglais wala ci langue bariwul langue yu ñu toppalante ok lii toppalante 2 consonnes lay nekk wala 2 voyelles yu bokk waaye 3 moom bariwul ci langue yi bu boobaa nan la ñuy def bu boobaa dañuy doubler lettre consonne bi nga xam ne moo mujj exemple bu dee sit lan la ñuy doubler bu fekkente ne ci temps bii lañ ko yóbbu ci continuous danga naan ma tee bi la ñuy doubler moom la ñuy def ñaar sit mooy toog 4 mooy lan dagg nga ne ma lan la ñuy doubler boobaa ma ne la tee bi ndax moo mujj waaye sit 7 mooy régler boobaa timba léegi tee bi la ñuy doubler ñu dem léegi def ci exemple indi benn verbe bi ñu gën a jege ñu gën ko miin muy sit di tekki toog da nga wax ne damay répéter rek lu tax ngay indiwaat ay wi dama naan la mënul ñàkk am ngi mënul ñàkk léegi lan moo fi bees mooy sit gi moo bees sit gi rek la ñuy jàngat gis nga sit gi nii la meloon ni mu ñëwee nii mais lan laa la wax léegi mooy dañuy doubler tee bi dañu naan I am sitting mooy maa ngi toog waaye we are sitting mooy ñun ñoo ngi toog you are sitting mooy yow yaa ngi toog they are sitting mooy ñoom ñoo ngi toog gis nga bu fekkoonte ne da nga ko bëggoon a def ci present simple du ma ci code ndax defoon nañ ci vidéo mooy bi weesu mooy bu njëkk bi konoon danga naan I sit kese mais konoon am du ñëw tee bi doo ko doubler niki noonu du ànd ak benn ing
bu dee si yeneen ñett yi des jarul mu ñuy yàggal mooy he is sitting moo ci topp moom itam moom moo ngi toog bu dee góor she is sitting bu dee jigéen ma ne moom moo ngi toog maanaam moo ngi di toog bu dee loo xam ne nekkul nit te benn ma ne la it is sitting maanaam moom moo ngi toog exemple man the dog is sitting waaw dog bi moo ngi toog wala the cat is sitting. Very good dañuy continuer demaat ci beneen jàngat balaa ñuy jëlaat beneen verbe waaw lan lañu war a jàngat fii dama naan la mooy verbe boo xam ne i moo mujj maanaam e moo mujj bu ñu xoolee verbe yi nii xam nga live e moo mujj niki noonu love e moo mujj waaye like e moo mujj muy i ci anglais. léegi nan la ñuy def bu fekkee dañ ko bëgg yóbbu ci forme bi ci temps bi mooy continuous am na luy dem de am na leneen luy ñëw e bi dañ koy dindi ba pare indi lan ayin ci ñoom ñaar duñu dend duñu bokk dinañ ko leeral léegi ci ni ñuy conjuguer buñ jëlee benn ci yooyu di ko conjuguer ci verbe to be maanaam ayin ci mu ànd ak verbe to be. ok dañu naan I am wala ñu teg ay rek ba pare I we you they live. léegi comme bu doon présent simple nii lay mel nii lay wàcce live dara du ci wàññeeku dara du ci dellooy ko waaye nag buñ ko bëgg yóbbu ci temps bii nii am na luy dolleeku de verte moo ñëw fii xam nga kon son daañu war a ñëw ruus ñëw day am I am living we are living you are living they are living gis nga danga naan I am living mooy maa ngi nii dëkk maa ngi dëkk fii xam nga lu tax yombul nga koy dégg mooy live maanaam dëkk present simple lañ koy gën di jëfandikoo moo tax ndax dëkk loolu sa dund gi la dëkk comme nga ne I live in Sénégal du aajo nga naan I am living in Sénégal waaye mën nga koo wax ok ñu dem ci bu dee ci yeneen mots yi la wala ci yeneen subject yi muy bu dee he lay wax he is living bu dee she nga ne she is living waaye bu dee it nga ne it is living.